ab diir jóg taxaw déglu ko rek nii ngay jullee ba mu jeex waaye soo paree dama jàngi ko parce que jëfandikoo ndigal a tax waaye loole julli googu mu nga ca xalil soo paree demal nga jàngi ko nag parce que ñàkk a mën a wax li ngay julli du tax ñu bala ne la bul julli kon taxawal kémtalaayu saar bismillah toog toogaayu kémtalaayu taaya loolu ngay toog bismillah su julli gi jeexee nga sëlmal ku mënul melu julli nii ngay def moo ku dem ba dara mënul yëngatu yoon daf ko ne julleel xel julli xel sa cër benn yëngatootul mënatoo jàng waaye sa xel a ngi des ak yow julleel xel dëgg la jullee xel mooy lan ñaareel bi alaaji nga ne ko pardon demul jullee xel mooy lan julli xel ma xam nga Cheikh Ndiaye dina tëdd ci néegam jabaram ne ca Amérique ñuy wax téléphone Cheikh di xalaat ci xelam li ko ndaw si wax ndaw sa di ko xalaat ba ñoom ñaar ñu am li ñu bëgg jóg sang maa la ko wax waaw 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 ay waaw barke Rasulullaay dëgg la kon jullil ci xel dëgg la léegi xel mi ci ngay jàngee Fatiha jàng ci saar rukkoo ci xel siggi ci rukkoo ci xel sujjóot ci xel siggi ci sujjóot ci xel sujjóotaat ci xel siggi ci sujjóot boo amee ñaar taaye ci xel ñett ñeent nga taaye ci xel sëlmal ci xel moo tax loolu yàlla mooy kenn mënu ndigal koo yàlla du wàcc nit du wàcc yàlla kenn mënu koo esaab beneen ba yàlla njuuy la sant. beneen bi yàlla kenn mënu koo esaab yàlla njuuy la sant. beneen bi beneen bi mooy tey bu ko Macky woowoon ne la damaa bëgg nga conseil ma ci réew mi lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi oustaz fat lan ngay dëkk ak moom lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi comment ah ci réew mi ci réew mi ak ni mu demee. ngir réew mi dox ngir réew mi dox waaw man de pour man lu doxadi amul amul lu tax loo doxalul ka koy doxal lu mu ca doxal bu ko xeeb Macky doxalul réew mi gouvernement bi doxalul réew mi sëriñ si doxaluñu réew mi ki moom réew may doxal réew mooy yàlla dëgg la alaaji bu ma la waxee di nga gëm barki xalifa Ababacar Si ataaji yàlla na ma reese àllaaxira xamoon naan loola lay tontu billaahi xamoon naa ko dëgg la léppam yàlla xam nga lu tax gis nga bul jàpp mukk waaw dama mës a dégg benn way Youssou Ndour waaw mu ne boo jàppee ni bu mu nit bàyyee ma torox nee na yàlla bàyyi laa yàlla ma bàyyi la ak jooju waay sama gént gi yéena ma ci àdduna donc nit warul wéer boppam nit oustaz nandite gi mu nandite nag moo ma jaaxal man oustaz nit du wéer boppam nit Macky Sall njiit la comme ilimaan ci jàkk yàlla ko jiital dafa ne ci kanamu Sénégalais yi ñu ne ko doxalal ñu boole ko mbooloo ñu tuddee leen état ñu fas yéene diriger luñ soxla sunu tali yi luñ soxla sunu courant luñ soxla sunu ndox luñ soxla sunu dund bi lu ñu soxla fajo gi lu ñu soxla njàng mi maanaam li nga xam ne dafa concerner peuple bi lañ sas gouvernement bi waaw kenn ku ne nag ci ñun sa soxlay bopp def ca la nga man waaw soo ko bëggee yéen Macky mu boole ko li ko réew mi yéen da nga ko jéppi day betti da ngaa war a doon bëri ko ci mbartal dama ne boo defee loolu waaw. da nga ko jéppi kon man su ma ko doon conseil man Iran bu mu digee dara parce que Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Gaynde Fatma dañ ko laaj ne ko Mbacke lu tax loo wax def Mbàkke balaay sa waaw waaw mu ne déedéet wax def ko kenn ko man mooy yàlla mu ne jaam kay li moom mooy wax nar ko wax nar ko Sanex li mu wax ak Iran nar na ko nar na ko Iran li mu wax ak Sanex nar na koo def so fankoo yàlla yàlla dëgg la l'homme propose le bon Dieu dispose pardon xam nga bu fankoo yàlla kon man la ma koy conseillé man bu ma man mënu ma politique Sanex doo ko def parce que du ma la dig waaw te la ma man laay def dëgg la ba ma foolee ma fabu jël du ma neexal kenn du ma cuqutaan kenn kay laa xam ne bu ma ko mënuñ cuqutaan mooy yàlla te cuqutaan yàlla mooy ne ci lam bëgg ci kon man kaane laay taane laaw la jeex man dinaa la joxataan sax yow nga ne gis nga yàlla boo defee lam bëgg moo defal la li nga bëgg dëgg la donc bu ma ko doon conseillé muy bu mu dig kenn lenn waaw bu mu engagé dara man bëgg yor du ma taxaw wax lu ma mënul dëgg la lépp lu nu ma wax yàlla dal na ci kaw Muhammad ci loolu dañ ko laaj ne ko asxaabul kahfi mooy gaa yi demoon ca xuntum waaw xumtu waaw benn xur la ay xale yu fa làqatoon dafa at yu bëri waaw ñu laaj ko histoire boobu laaj ko Zul Qarnayni benn buur la boo xam ne dem na fa jant bi doon fenke ba dem ba fa muy sooy laaj ko fu ruux di ne ci nit laaj ko kañ la addunay tukki mu ne bu subaa ma wax leen ko jege na ko te gis nga son noon Sanex day yàkkamti sa defet waaw ñu teel a xëy si Muhammad ne ko yaa ñu ko waxoon
léegi nag na leer te Muhammad boolewu ci yàlla waxul incha allah incha allah. yàlla itam téye boppam yëkkati téléphone am teg décroché ko ne pat yàlla sunu borom. tëj portable waaw yóbbu ko boîte vocale. nabi amul tonalité jam ca fixe ba yàlla amul réseau ca ay waay. portable waaw yàlla garaaw. 40 jours amul réseau. mënu ko jot fenn te gaa yi ngay xaar. Youssou mu la mise à pied tëj téléphone loolu rek laa bëgg a wax fooy jaar kenn xam. ne nees ni yàlla kenn xam. Moustapha toog 40 jours la am affaire bi nekk problème ci moom mu ne day xaru yaalul jibaala muridan ram yi jusyati xusnan ila al ardi law la ruuxu du raxami la yarmihi ñu xasaf mu yëg ci kaw montagne immeuble yi ne day sote pour day rey boppam ndax mënul dégg am teraanga ñëpp xam ko ca yàlla di wax ak moom ba mu yàgg mu rocc ci teraanga ja xajatul màkk day xaru moom naka la yéeg ci kaw immeuble bi ne day tëb rek jibril na kartee ko ñëw ne ko ashhadu annaka la rasulullahi haqqan ba léegi yàllaa la tànn ngay yónent yàlla du cuuni du juum parce que kay fal di folli kuy juum la mooy nit mais yàlla du juum xaw ma nag loo ko def waaye ba léegi yónent mu teeyal bul xaru 40e jour fi mu tëdd rek la alxuraan waaj portable am ne kar mu décorosé muy allahu subhanahu wa taala est-ce que. yàlla ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika ghadan illa an insha allah bu ma déggati nga engagé dara te waxoo bu neexee yàlla incha allah yow doo doxal dara yoroo dara mënoo maa man kon nag ki bu mu digge man laa ko conseillé kii dama engagé dara ci réew bépp politique bu ko def jërëjëf ci la Mouhamed laajal yoo ko wax mu ne incha allah bu jeex sax laajal ma gunge ko kaamil yi ñu tere ci làmb ji nag lan nga ciy wax. yan façon kaamil kaamil yi mbër yi Dégg doon nga ko. saraxe. waaw kaamil yi mbër yi doon saraxe ñëpp gis ko. sarax de aayul waaw. dañ cee taxaw am na ñu ci taxaw di sotteekoo saafara. waaw kaamil moom kenn du ci taxaw képp ku taxaw ci kaamil dañ lay atte ku murtat maanaam. ku génn ci diine ji ku ca taxaw laax na waaw. waxuma ne taxaw nañ ci de waaw. dama ne ku ca taxaw waaw. baa nga def ko ci sobe dañ lay atte ku murtat kanta Iran mu yëkkati kaamil jox Cheikh Ndiaye ma nangu ko. Cheikh jël tu yorul njàpp man Iran mi ko jox kaamil bi may gàddu bàkkaar wal ismu ala munawilihi bàkkaar ba ka yër kaamil ba joxe ko Cheikh lu muy am man damaa war a yor njàpp ma koy jox Cheikh xam nga lu tax ñun ci erreur rek lañ ne. Cheikh war naa yor njàpp ne rejeté waaw. baal ma sëñ bi du ma laal yoruma njàpp yoruma njàpp. dafa am nag sew bu ci ne bu ngeen seetluwul waaw. dañuy wax dafa am fuqaaw yu wax ne kaamil bu matul boo yorul njàpp mën nga koo laal moo tax ñu dagg ci fooy affaire la ci biir piège a ngi ca. mais taxawuñ ci. kon buñ ci daggee fooy dootul mat mais yàlla waxul lool daf ne laa yamassuhu illal mutahharuuna alquran kenn du ko laal ti laaboo cheikh buñ la joxee bul jël saaneex bul jël alaaji góor a bul jël Iran yi bu ko jox ku yorul njàpp bu ko jox ku bokkul ci te ku diine yorul njàpp doo ko xam. mais yow nga bañ a jël la jox nga bañ a yël nga bañ a jël loolu la amoo wax njàpp amoo te ma la njàpp. doon wax xalu safara da nga ko ci déedéet. parce que dafa lay lakk damay lakk may lakk kay. kaamil bii noonu la mel boo yorul njàpp bu ko laal waaye yow léegi yow lan nga yow lan nga. gis nga saaneex ma saaneex xam nga lu yàlla wax waaw. wa maa huwa bil hazli nee na alquran caaxaan taxu koo jóg dëgg la. xoolal tey par exemple moom lañ def sonnerie man benn sonnerie laa d'accord bàyyi li ngay def ci wuyu ki lay woo saaneex a ko def waaw. kooku mooy vrai sonnerie waaw. loo tax. bàyyi li ngay def wuyu ki lay woo léegi da Wadduha ngay dégg. kar kay loolu lay firi waaye Wadduha ci alquran as aaya yàlla nga jël ko di ci wax wuyul waaye ñi koy dakkasa ci boîte ci yàlla ne la jël ko nga wax ci nit ki waar ko mu wuy sima nga def ko sa sonnerie waaw. oto yi ñu bind wallaahu yaxsimuka mina naas bind ci ay aaya léegi te yàlla ne bu leen ko laal ci laabo léegi-léeg apprenti bi dóor ci wallaahu yaxsimuka ci yor cigarette léegi-léeg tànk mu dëg ko ci ti yor ti def ti laabul gaa yu baaxee ne bu ñu yéexee. non non léeg-léeg sax nga romb ci tali bi ab foos toj oto ba jaar te tis ca mu kawam. tës ci kaw alxuraan ja te foos yu toj ci ni bi ñu ci bëggee des fii. musique biñ ko def di ko way yóbbu ko ci boîte di nuit waaw. aaya joo xam ne tey buñ ko firi woon waa boîte bi yëpp tuub waaw. ñu de ko ñuy danse koy dakkase jigéen yor ak caaya góor ju toll ni sama tafante wax nii. aaya jay naaw dégg nga. ay
cey yàlla. yaa ngi toj réew mi. mais loolu jaadu yaa ngi fiy toj. doyal bu la neexee. xoolal dem na ba des leen ci théâtre bi am na ci itam ci théâtre bi théâtre bii ngeen def da ci am dëgg la. léeg-léeg Cheikh Ndiaye jël aaya pour bëgg nit ñi ne mu juutal aaya ba Cheikh Ndiaye mii. exemple la joxe. ah waaw ok. ñun kay dafa aaya ji donc gis nga boo demee bay fo waaw. alaaji góor gi nga suñu mbokk chrétien yi duñ fooy tonton mag lu mu ci laal ma gaañ ko. dëgg la. duñ fooy seen dara dëgg la. ñun alquran dañ koy musique waaw. amana rasul ayatul kursi laqad jaakum qul huwallahu ahad wadduha lépp dañ ko musique ba pare nag yóbbu ko ci bois bi ñu ngi jigéen ji di daaw ñu ngi juum. daje góor ñi ñuy tafante ci ayal erreur nañu. jigéen erreur ñi naaw. nañu. xam nga lu ma bëgg nag léegi. yow lan la lan la. jigéen ñi naaw. xam nga lu sa ma jëmm bëgg. ji jëmm lan la. xam nga lu ma bëgg. loolu boo ko seetee alaaji góor bu am lu signifié kon nañu dellu ci aaya bu ko laal ci laaboo laal ko loolu la muy genn wàllu kaamil ak muy genn wàllaatu ñu dund loola li yàlla wax a gën a wér leer na kon nañ buñ wax ko yóbbu ca stade ba jox ko laabul yow mi ngi koy jox laaboo bul laal bul laal. yow mi ko yor bu ko fa yóbbu di ko jox ko laabul Dëgg la. kon li gën alquran da am place pour daara yi la def ko ci sa oto seeti daara ja ca kokki nga dem jox leen ko Dëgg la. demal Diourbel jox leen ko demal Fass Touré jox leen ko demal kër maam Sidna Limaamu Laay nga jox leen ko demal kër maam Cheikh Omar jox leen ko alquran pour daara la waaye koo xam ne mu ngi toog ci stade bi mokkul Faatiha nga jox ko kaamil mu ubbi rek gëstu yorul waaj njàpp. ko waaw. ak kaamil yi ñu teg ci oto yi waaw. léegi-léegi nga teg kaamil ci sa kanam oto waaw. Cheikh Ndiaye ñëw defee ne benn sa bouquet coffre ba laa ko def. def ko naan nga lañ muy alquran mu tegaat ko fa ci yoru njàpp kooku nag yow mi moom oto bi yaay moom bàkkaar bi nga ni la. yow def naa kaamil ci sama oto waaye ca coffre ba laa ko def. su dee sa doom bu ndaw yorul njàpp nga may xool yow sa alaaji góor nga ne ko bëti jox ma jaan yi téere nga bee mu jël kaamil bi jox la yow mi ko yónni yaa yor bàkkaar mag mu deful jinne jàpp ko nag yoroo njàpp ñu jox la kaamil daganul nga di ko jël yow mi koy joxe it fi nga ko joxe du place am kon nañ ko yóbbu place am gis nga addina waxtaan la dëgg la oustaz. nit ñi kenn moomu leen wallaahi. jaami yàlla lañ duñu jaami sëriñ si duñu jaamu état jaamu sunu borom lañ dëgg la. ñun ak état bi sëriñ si yëpp ak yonent yàlla ñu moom jëf la kon nañu waxtaan ci bañ a forcer affaire bi marabu. parce que waxtaan farata la alaaji. marabu ñoo ngi gërëm. tey kontaan nañ. mais damaa bëgg nga laajal ma ko moom nitu lan la moom. maa ngi ñëw nitu Tiwaawan gii la bokk wax na la ko mu Nitu leer. kese waa gii ma la tudd sant Ndaw. nitu kese nga. daara lañ ko tuddee Iran Ndaw nitu kese la. ah waaye nag dañuy gërëm. Bekkaay face to face. waaw. ah lekk yi ànd ak sumbulu bàcc li. di gërëm waa Jadida. muy beurre bi muy dëwlin bi muy mayonnaise bi. dinañ la ci jox ndax lii nii ngay gis muy niin ci kaw. ah beurre Jadida bi la. ñu bëgg nag nga tëjul ñu. ci weeru koor gi. yool yi ci nekk. tiyaaba gi ci nekk en deux mots. alaay Cheikh Samia waaw. bi koor gi ñëw liñ dese woon ci lu bon yëpp dañ koo jël jëfandikoo ko mooy nañu tëj mbon gi lu waay dencoon ci mbon nañ ko def mooy ni gars yi doon def dem plage nga defal ñu may ñaan. waxal sénégalais yi mooy ñii ma toogal samay xarit lañu dëgg la. dëgg la. ndeysaan. dëgg la oustaz. dégg ngeen ma lu yàgg ci gisu leen ndeysaan. ci ñii ngeen ma dégg ndeysaan. kon ñoom sumay xarit lañu ndeysaan. suma xarit nga. kii mas na ma wax benn wax fàtte na ko dafa ma fekk Sud FM may liggéey ma wàcc midi mu ñëw gis ma nuyu ma ne ma dinaa wax Sénégal yaay kan dëgg la ñoo àndoon ci Sénégal danañ xam yaay kan wallaahi ñu ne ñoo ma ko. àndoon. fàtte na ko xëy na waaw fàtte na ko alaaj ba beetoj. midi la bésu àjjuma mais ngeen dugg ci cellule commerciale ci moom. dëgg la. toog naa Pape Cheikh Diallo mu ne ko loo xam ci Iran mu ne ko bàyyi noonu waaw. parce que dama yàgg ak ñoo yéen dëgg la. dem naa fa ngeen di répété fekk nga ñu fu ne. waaw sumay xarit lañu dimbali ngeen kon ñu. Sénégal nañu xam ne ñii ma ñëwal sumay xarit laa ñëwal ndeysaan. jërëjëf. kontaan nañu trop. nag tournée nationale di nga ko def ñëpp la bëgg. waaw waaw international. jërëjëf. waaw waaw.